dal leen a jàmboo kentoona di ñu xam ne yéen a ngi ñuy suivre ci xibaar. kii di Abdou Karim Gueye activiste ginnaaw bi nga xamee ne taxaw na fee ca hôpital La Dantec doon soutenir ñi nga xamante ne bi ñooy personnel ba fa nekkoon ak li nga xamante ne bi mooy malade yi nga xamante ne ñi ngi woon foofee ca lii di hôpitalu La Dantec la ñi nga xamee ñooy journalistes yi fekk ko foofee di ko introsé ngir mu wax ci li nga xamante ne bi moo xew ci Sénégal ni ko noonu nag la ko fi takk der yi fekkee ne ko du fii jàllal ba fële ca kaw nga waxee fa la nga fay waxee fii kenn du fi defee conférence de presse ginnaaw boobu nag la Abdou Karim Gueye jël ay kaakeem di dem ba ci kanam mu taxaw fi di wax fa la ko sàndam police yi fekkee patam ko pamte ko takk yóbbu moom takk dugal ci seen oto yóbbu ko fi nga xamante ne bi nag mooy ca brigade ba ngir ñu téye ko foofu noonu.